déglul ma wax la màggalug Cheikh Moustapha gam woote woon Tuuba te baay ba jóge fa mooy niti fan ciw tam xarit bis booba la Bamba jóg Jurbel fanaan si Tuuba keroog la woolu Mbay Gajagaak Maam Balla yónni si leen ci man di màggal Yàlla mu ni ma taarixal ma yow fi Tuuba màggal gu may fàttali man saa baay ba li ngeen ci bëgg lépp ak li ci jublu xam nañ ko bu baax a baax parce que nañ ko ànd ak yéen ndax ñëpp a ko bokk te loolu daanaka lu mun la ñàkk la ndax man noonu may wax rek yoon wi bëgg sëriñ bi ak topp ko fii mu agsi moo ko fi andi. yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne daa sàkk doomu aadama ak jinne ngir ñu sax ci di ko jaamu mu yónni ci ñoom ay ndaw yoo xam ne dañ leen di xamal nan lañu jaamoo yàlla moomu kennal ko ba deesu ko booleeg dara yonent yooyu nag bi ñu ñëwee ba seen mission mat tàmbalee ko ci sayduna aadama ba ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi seen mission matee ci la sunu borom tànn lenn ci ay xejjam yoo xam ne téeméeri at yu ne danañu fi ñëw ngir yeesal diina ji ba ñu tollee ci xarnub 14 nag ci hijriya ci la sunu borom xeewalee mbindeefam yi ab xettalikat boo xam ne dafa ñëw ngir yeesal diine yi lislaam ji ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko liggéeyal giirug dundam. sëñ bi xam nga ne bi fi jóge léegi mu ngi war a toll ci téeméeri at ci ati jullit moo tax ren ñu ne woon bu magal gi ñëwee ñëw fàttali ko yokk ci ay ñaan gën a yitteel it magal gi gën ko fonk ndax magal gi xam nga ne Cheikh Moustapha moo ko sos ginnaaw bi fi sëñ bi jógee daa ko def digle ko daa ko def wax yi ci war a def jàng alxuraan jàng salaatu ala nabi tudd ci yàlla fanaane ko bët set loolu digle woon cawam sesin la Bamba dem bawam tasin atum renam téeméer ya bi fee si ndam yéeg na ca sangu xarnu ya ku samp mbir di ko lawal téeméer ya ta daanuwul bakk la war na say géwal yelloo nga mboolem bakk ya téeméeri at ginnaaw sëriñ bi ba mu làqoo di liggéey feneen ak léegi ci wàttum wolof lañ ko tënk ren di Wamtashin te mu yéegoon Wamsachin. muy téeméeri at yi nga xam ne sëñ Touba ginnaaw bi mu ñibbisee Touba ak tey ñu war ko dundalaat muy Wamsachin nga xam ne mooy 1346 ren war a doon 1446. ku ñuy wax Serigne Moustapha Abdourahmane Lo bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon saytu mbir ma ak bokkoon ci gëstukat ya bi mu ñëwee di ci diisoo mbokkam sëñ Cheikh Gaynde Fatma daf ne ko loolu am na solo waaye mën nañ koo xaarandi ba déwén muy 1977 ndax bu ko defee mu tolloo ak juróom fukki at yi ba fi sëñ bi bàyyi ko kon mu mel ni loolu ab yëg-yëg la woon ab taxawaay la woon te it lu bëree bëri juddoo na ci ginnaaw bi ndax ku ne xam na ne semaine culturelle Cheikh Ahmadou Bamba boobu jur na ñu bëree bëri ñu xamutoon Serigne Touba ñu xam ko maye na itam ay gëstu yu am solo yoo xam ne ca la tàmbalee di am wala boog ca la gën di tasaaroo donte amoon na yenn yi xëy na mu mel ni kon ñooñu nga xam ne ñoo xalaatoon lu taxawaay bu mel noonu seeni njaboot seeni doom ñu mel na ni ñoo ñëwaat tey bi mu doonee téeméeri at ñu war a góorgóorluwaat taxawaat dundal xew-xew boobu. waaye nag nañu jëkk a circonscrire suñu waxtaan ci cadre am ngir bañ a désorienter les chercheurs ak les universitaires ndax gëstukat
faw yow nga cadre li ngay wax ba mu xam ci ban contexte la, fan la tàmbalee ak fan la yam. téeméeri at gannaaw sëñ bi dafa lu bari lu ñuy jàng te lii moo ko firi mooy duma fi jóg duma dee waxtu wu ne maa ngi fi sama mbir day màgg waxtu wu ne te lay doxal sama mbir sama loxo bii la ne teguma ko ci loxol kenn fi dafa wal jël bi. bëgg sëriñ bi ak topp ko moom fii mu agsi moo ko fi andi waaye taxul ñu xam ko taxul ñu dund ko xamle gi nag xam ko xamle dund ko loolu mooy la ca mooy la ca des loolu nag dëgg la amul yemaay waaye war nañ ci jéem suñu kéem kàttan. mooy adee Seexu Bamba am ci duniya kaamil yam manaara mu gaayu bew yaa ma far ko taarix ca bisu baayam ga ngir Moustapha gamoom ga mooy bisam ba. Sëñ Tuubaa ci cadre bi ñuy waxee ci moom ci lislaam la lislaam nag nañu xam ne mooy li suñu borom yabaloon suñu maam Aadama mu ñëw ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon benn liggéey boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa doon xaatimu nabiyin wa imaamul mursalin nga xam ne li tàmbalee ci moom ba fi àdduna yam benn mission la kon Sëñ Tuubaa liggéeyam bi ngir xam ko fi ngay dugal liggéeyub Seydina Aboubacar mu bokk ci biir liggéeyub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dugal fa liggéeyub Seydina Omar dugal fa liggéeyub Seydina Ousmane dugal fa liggéeyub Seydina Alioune loolu mooy dox di dox xarnan fa xarnan di toppante ba agsi ci loxol Sëñ Tuubaa. sëriñ bi nag ni ñu ko xamee ñun ñëpp mi ngi gane àdduna ci Mbàkke Bawal ci atum 1200 ak juróom-ñaar fukk ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di bisub gaaw di fukki fan ak juróom ci weeru baraxlo loola mi ngi tolloog atum 1854 lay tollool. manees naa jàpp ne ñim jànge xam-xam ci luñ xam sëñ Mor Anta Sali waajuram sëñ Sàmba Tukulóor Ka di baayam bu ndaw ak daymaan yi moom mu nga xam ne moom doon jànge ji ca Njaañ teel a ràññi ko lool yi nag ci xam-xam ndax doy na sëkk ci li tegtale teel a ràññi ko ci xam-xam jàppees na ne sëriñ bi ci natt tàmbali naa taalif ay téere te bi mu koy tàmbali booba ñaar fukki at matagut loolu ak ràññiku la jàppeef na lool ne lu mel ne téere bii di al jawharun nafis sëriñ bi mu koy taalif ak ya ko jiitu woon ndax téere bi mu njëkk a taalif ci téere xam-xam mooy Mulayyinu Sudur loolu sëriñ bi ko waxal boppam sëriñ Mor Lamin ñett la ko ci Nubzul Mubarak yooyu bi mu koy taalif booba sëriñ bi amagul ñaar fukki at te booba teel a jàmbaare ci xam-xam moo ko may. ginnaaw Maam Mor Anta Sali làqu te fekkoon foofee doonoon lu ñu mën a tudde tey ab université parce que discipline yi bokkul lañ fa doon jàngale tawhid fiq tasawuf nahwu sira lépp lañ fa doon jàngale foofee ca barab boobee moo tax te niveau bu kawe lañ ko doon jàngale fa la bindee comme niñ ko xamee Mawaahibul Quddus Maam Mor Anta Sali yoroon ko wàcc liggéey mu wàccee liggéey nag sëñ bu wéel njàngam waaye ba mu wàccee liggéey ca saasa la ñennat gaaral sëñ bi ne ko kon ñëwal nekk conseiller Lat Joor sëriñ bi gàntal ay baat jib li ñuy wax rumeur ne amaana xel mi dafa dem ngir baay bi làqu ci nuñ ko nangoo ci ñennat ci xisa yi ba sëñ bi tax mu bind xaaloo liyarkan li abwaabi salaatin nee nañ ma jàngal ba xasida ga jeex waaye dafa doon gën a yaxal moom refus catégorique par rapport ak nekk conseiller Lat Joor jublu yàlla la ci jublu ne kon mënoon naa nekk conseiller Lat Joor booba ndax Lat Joor buur bu am wàccuwaay la woon ci àdduna booba. bi mu woote yoon wi yàlla boole kook ay gaay yu dëggu te dëggal te topp ci moom nangoo womatu doon ay murit mu di leen tarbiya di ànd ak ñoom ci barab yu wuute fu mel ne Mbàkke Bawal fu mel ne Daaru Salaam ak Tuuba ba ni mu demee Mbàkke Bari diggante boobu yépp li mu seq ak ñoom mooy di leen yéege di leen defar di leen tarbiya ak di leen jàngal képp ku mu noppi ci yow boole la ak mbooloo nga def ca mbooloo ma la ma def ci yow. sëriñ bi
bi yàlla dogalee mu am ndigalul boromam ci tarbiya dafa dajale njaboot gi waxtaan ak ñoom leeral leen ndigal lim jëlee ci boromam képp koo xam ne nag mën nga ànd ak moom ci li ko tax a jóg bismillah koo xam ne nag njàngum kese kese rek moom moo la tax a jóg foo ko mën a amee moom jàppandi na. léegi nag ñay dem ñiy toog sëriñ bi nag doog a sóobu ak ñoom ci yoonu tarbiya. ni nga xamee ne ni la jaayanteeg moom ci loolu ni nga xamee ne ni la saxaaba yi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante woon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko topp kon loola la yeesal loolay lislaam ginnaaw yonante bi xëy na loolu bëree du mën naa ne raafoon na jaayante waaye loolu la dekkal loolee nag ci la def lim def lépp kon mën naa ne sunu borom kon mi ngi sant sunu borom ci xéewal yi mu ko defal li ci jiitu mooy dundam gii nga xam dafa barkeel ak jëfam yu barkeel yi yëf yu barkeelee bari na lool. noona ci noonu la doon doxee ba ni nga xamee ne ci la gisee pàkkub Touba daal di koy sanc ci atum wasasin muy 1306 ci gàddaay gi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di war a toll ci atum 1888 bi mu ko sancee moom it ak lam ci wax lépp ci doon gum doon barab boo xam ne suñu borom ak ko tànnal ak lam ko ci daal lépp ci njëlbeen gi wax nañ ne sëriñ bi am na fa juróom benn weer yoo xam ne nekku fa ak njaboot gi waaye dafa bàyyi njaboot gi booba ñoom ña ngi Daaru Salaam ba jamono jooju benn rek ci donga yi ñoom la nekkal foofu ci Touba def fa ab mbaaroom ngeer moo xam ne ci la dëkk nekk ci ak ñoom ba jamono ji nga xam ne ci la joxee ndigal nag ñu jëli njaboot ga ñu ñëw fekk si ko ci dëkk bi muy Touba googu it sëriñ bi wéyal fa ndax manees naa wax ne ci mujjug Daaru Salaam jëm sancub Touba ci la sëriñ bi wàccee kuréel bi njëkk ci ñim njëkkoon a tarbiya foofu leen wàccee ci ni ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana waxee. man sama métier mooy nekk mujaahid te noonu bi ma gën a jegeñal moo di bakkan saytaane ak àddina ak bànneex ñii lay wut ñu ma jàppale nu xeex leen waaye nan leen xeex nag bil ulum nanu amee xam-xam bu doy sëkk di ko jàngale daal di ubbi daara yebal ca mag ña ñuy jàng mën a jàng lool ba bi tuqaa ñam fa yebal ñu amee ragal yàlla du ñu tooñ seen boroom du ñu def sax lu ñu sib du ñu bàyyi dara ci ndigal waxuma la farata waaye lu ñu sopp duñ ko ba. ñi nga xam ne da leen doon tarbiya nag bil maqaal mooy ñi nga xam ne dañ daan ñëw buñ dikkee sëriñ bi jox leen lam leen di jox wax leen lam leen di wax ñu delluwaat ne ca loola ba waxtu dellu si jot ñu dellu si waat ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi nag sëñ Modou Lamine nee na sëriñ bi moom bi mu leen di tarbiya dafa am méthode bu mu amoon boo xam ne façon yu wuute la woon. am na ñoo xam ne ci xiif rek leen doon tarbiya di leen doon xiif loolu ku ne xam na ne bakkan moom mooy dominer doomu aadama te bakkan xiif rek moo ko mën a not sëriñ bi nag doon leen tarbiya ci xiif loo leen nga xam ne ginnaaw ba moom lam ñu jàngaloon mooy moom yoon wii mu sóobu te teeloon koo bëgg te daan sóobu ci yoon woowu muy alxawmul mutasawifa moom leeral na ki nga xam ne mat na cheikhul murabbi maanaam sëriñ boo xam ne maanaam am na ahliya ci mën a tarbiya day doon koo xam ne bokk na ca melokaan ya muy làmboo yaral xafaaya bi aynal qalbi zahiratan kama yushahidu ma tahta al akinnaati dafa bokkoon ci ni sëriñ bi doon yare mag ñi dindi li ñuy tuddee classe catégorie ci nit ñi maanaam affaire gëm-gëmu raas wala kii moo war a métier yi kii war a jàng kii li la war a def yooyu da ko doon dindi ci mag ñi nam ko doon dindi nag anam gu am solo la ndax daan fekk koo xam ne dañoo jàpp ne kii doomi soxna la joo xam ne jàng ak jàngale dong moo war a doon métier am mu seet lañ jàpp ne métier am uude la mu jox ko loola mu di ko liggéeyee kañ jàpp ne ab uude la boo xam ne fees ak ëw loolu rek moo war a doon métier am warut a xam dara mu samp ko moom lañ jàpp ne métier am doomi soxna la mu féetale ko foofu. ceddo yi di teg ay jafe-jafe yu métti métti taalibe yi am ci ñoo xam ne sax dañu leen di génne seen i dëkk yi nga xam ne fa lañ dëkkoon ñu jànkonte ay coono yu méttee métti mbooloo moo xam ne dañu leen di génne seen i dëkk ñu jóge fañ dëkkoon ñëw fekk sëriñ bi Touba
muy xew-xew yu méttee métti yoo xam ne neexut a waxtaane lool. sëñ bi dafa mel ne lisaanu xaalam dafa am bayitum doon sàdd bayit bu fi yàgg la istaxni bi diini an duniyal muluki kama staxnal muluku bi duniyahum an diini waykat ba dane niti àdduna yi buuri àdduna yi niñ doyloo seen àdduna ba amuñ soxla ci diine yow mi nitug diine na nga koy doyloo sa diine bàyyi leen ak seen àdduna sëñ Tuubaa noonu ci loolu la nekkoon daawul nangoo jaxasoo ak ñoom daawul nangoo jariñoo dara lu jógee ci ñoom ñaar yooyu la boole woon gis nga lam tontu woon Sàmbalaaw bi Faal sëñ Bachiru nettali na ko ci téere bi ne sëñ Tuubaa ko nettali Sàmbalaaw bi Faal dammelu Kajoor la woon te jarbaatub Lat Joor nee dafa ñëw ci moom ci Maam Mor Anta Sali la jëkkee sax ngir sàkk sëñ Tuubaa ànd ak moom di ko àtteel nee na ba mu ñëwee nag sàkk ko ci sëñ bi sëñ bi ne ko dama yor doomi jàmbor yuy xam lu seen diine te mënuma leen fee bàyyi dem loolu xalaatuma ko Sàmbalaw ba yëkkatiwu naaru góor jox ko addiya nee na fekk am na ñett ñu ko topp di ko fay yu borom ñetti jullit mu jaay naaru góor fayal ko borom boobu jaay ko ci 3 téeméer fayal ko borom boobu ne ko ba fi mu ne nii Sàmbalaw bi yëgul na defal naa ko loolu sëñ Tuubaa kon jaxasoo gi da ko daa bañ di bañ jaxasoo di bañ jariñoo lépp lu jóge ci moom. sëriñ bi dafa tagg borom bi subhanahu wa taala bi jamii sifaatihi allaa'iqa bihi melo yi nga xam ni yàlla melowoo na ko te turam ya tegtale ko daf koo tagg sunu borom subhanahu wa taala ba benn desu ci am na xasida yoo xam ne day indi tur yépp kon jox na yàlla haqiqatan la nga xam ne nii moom la yàlla yelloon dem na ba ni boo dee xalaat sax yow mii xalaat ci yàlla da nga juum waaye deel xalaat ci mbindeefi yàlla yi la ñuy xalaat waaye am maa jëmm yàlla ja nag nii lay mel ak naa lay mel kooku kenn du ko xalaat ndaxte yàlla na mel romb ne mbindeef doomu aadama mënta misaal lu mu xamul kemam te yàlla amutum kem laysa ka mislihi shay amutum kem te mënulaa misaal lenn lu amutum kem boo may misaal lu gudd danga may jox leneen lu gudd lu ma koy xoole boo may misaal lu diis danga may jox leneen lu diis waaye yàlla nag lu mel noonu la amul moo tax sëriñ bi mu koy tagg daf koo jox ni ko rek mooy koo xam ni xel mënuta làmb ba daj ku mel noonu rasulullahi moo ca topp 1311 ci la jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy ay sasin waaw ci la jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ubaayiu al yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalu llah al wafa ba mu jaayanteeg yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam ndax wax na ci majmua bii ne bi fi Maam Mor Anta Sali jógee rek ca déwén sa ci la am yéene aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa qalbuhu admaraha min asasi waaw maanaam bëgg nag liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nee na nag suñu borom mi ngi ko dogal nag ci jëy sasin mooy 1313 waaw mooy bi muy dem ci géej gi bi nga xamee ne aju na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam xam ngeen ne sëriñ bi moom ku fonkoon yonente bi la ku jeexoon ci yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy léppam mooy wéeruwaayam mooy ki nga xam ne nii dama koo bëgg ba lu mu bëgg na ko lu mu bañ naa ko moom it safaan ba noonu la demee kon sëriñ bi jox na ak xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melal yi mu ko melal bari na ba kenn mënta am melo yu toll noonu àgg nañ sax mel ba bu doon léegi de damay wax ni dafa mel ni ku bëgg a saaga laxad maana man sannal muqaffa muhammadan yuhaaki walidan xad ma daa aw sa yuulatu nee na ki wax ni yonent bi am na ku mu nirooloon démb mbaa tey mbaa ñiy bëgg a ñëw ku jëkk ku mujj nee na kooku waxoo de sëriñ bi kon jox na yonent bi ak xam joo xam ne nii amul kenn ku ko mas a jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na yonent bi may ko summil ko lim ko summil kii daraja ay daraja yu bëggeel ak cofeel li ko yonent bi jaral sallallahu alayhi wa sallam doo gis kum ko jaral léppam itam da koo jëloon jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ mu wax ne jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil mustafa dégg nga baabi niam juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam mooy jox naa ko lépp li ma am
moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ci xalima ak daa yi may binde teewul mu di ko limaat jox naa ko sama ruuxuk bopp jox naa ko sama jëmm ji jox naa ko sama njaboot jox naa ko samay waajur jox naa ko lépp xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi nga xam ne jëmmi liggéey bi muy liggéey itam nee na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa ko jox moom laa ko defal addiya kër yim amit laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawiza mooy samay kër ak sama bërëb yëpp def naa ko addi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wal ahlu anni tafarraqan li madin lazi anul madinu xasir digganteem ak yonente bi it sallallahu alayhi wa sallam mu doonoon diggante boo xam ne man nga ne léppam dundab gépp la ko joxoon ci di ko liggéeyal di ko tagg di julli ci moom di def mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne mi ngi koy def te di ko jaare ci moom sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la sax nekk ca ba mel ne loolu sax bokk na ci li sabab génne gi nga xam ne moom la ko ay noonam génne exilé ko yóbbu ko ci réew yu sori ya parce que sëñ bi juñ na ki ñu naan moom lañ leen woowee docteur muy docteur Clarac te mi ngi ci jury bi mi ngi ci bateau mi ngi ci ñi doon dem ci bateau bi sëñ bi junj ko kon kookee bind na ci mémoire am moom ci ni tubaab di baaxoo bindee ne am na lu xew ci bateau bi c'est évident tubaab noonu dañuy bind ñoom kon docteur Clarac bind na ko mais français yi fex nañ ba nëbb ko colon yi nëbb nañ ko wala bokkul ci li ñu war a déclassifier Gabon jagle xam nañ ko muy suul bañ ko suul te sëñ bi bind ko muy taal gi ñu ko doon bëgg a taal te sëriñ bi bind ko muy fetal gi ñu ko doon bëgg a fetal te sëriñ bi bind ko muy mouche ZZ yañ ko yóbboon te sëriñ bi bind ko waaw waaye la xew Gabon ak détails yi ca war yëpp moom tubaab yi nëbb nañ ko fi mu ne amuñ ca dara lu dul sëñ bi junj moo bind ca suul ba radamara bi maadu yaxfar li darari wa sànni ani nafar sëñ Tuubaa ko bind. ku ne xam na ni moom dundam gi yëpp dafa fees dell ak ay nattu te nattu yooyu la ci ëpp jëmmi boppam ja taxut am na ca yoo xam ne ay daraja yu bëggoon ci digganteem ak boromam la mu doon daraja yu seer yoo xam ne njëgam xëy na ay nattu rek yu suñu borom teg ci sa kaw moo la ko mën a mayati ndax lu ci baree bari faatoon na waaye am na ci ay natt yoo xam ne doon na ko tegoo ngir askan wi doon na ko tegoo ngir doomu aadama yi loolu nag kon day wane ne moom bàyyi woon na xel nit ñi ci anam gépp te loolu bu ñu xoolee tukkib géejam gi nga xam ne daa gën a fés ci natt yi nga xam ne mi ngi doon tegee ci kawam ndax ku ne xam na ni lépp ci ak dundam moom wax dëgg yàlla ci ay loxo la nekk yoo xam ne tënku bàyyi wuñ ko mu am liberté bàyyi wuñ ko mu doxee na mu bëgg a doxee ci digganteem ak boroomam ak ci digganteem ak doomu aadama yi am na ca loo xam ne nag day mel ne bëggoon a sowe ñi mu jamonoon teel bëggoon leen a fàggul tax ak àdduna ak alaaxira bokk na ca la ko ko teg. waaw julli géej gi bayit bu njëkk ci midaad yi muy midaad yi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaan wa jahal wa rahma dafa am ay baat yoo xam ne boo ko toppee dina la jox piste daf ne sama daa ak samay xalima ñel na ki nga xam ne repoussé na ma ndox mi ça veut dire quoi ça repoussé na ma ndox sëñ bi toogal ci garab ne suñu borom repoussé na ma ndox mi dafa war a am ay circonstances yu daje ngir mu jëfandikoo baatub zazaha boobu te la ca kanam moo lay won ne kon effectivement dafay conforter baatub julli gi ci géej gi mooy njàqare xamaa jooju anxiety ni ko anglais di waxee kon am na lu xew mu soog la ko jiitu mooy baatu seytaane musal na ko ci seytaane kon baat yi boo dajalee baat yi da ngay war a mën a def yow xëy na ci sa xalaat bu xóot ak ni sëñ bi wàccuwaay bi sëñ bi am ci boroom da ngay war a xam ne kon am na lu xew ci bayit wii waaw léegi nag bi ñu defaatee xalaat ñun gëstu boo xoolee midaad yi boobu dafa fees dell ak tawxiid maanaam bayit bu njëkk boobu. ci génne yooyu ñu ko génne ci réew mi ku ne gis na Gabon la mu fa daj
ci juróom-ñetti at yu manqué yoo xam ne sëriñ bi nee na toll na ci diggante yoo xam ne lu dul ruugu rocc ko rek daj na ko ci mettit ak coono. ginnaaw bi it yóbbu nañ ko Mauritanie gi nga xam ne lañ ca jublu woon weesuwut fexe nañu yàqee ab wooteem. kon ñu yóbbu ko Mauritanie Mauritanie nag doon étape bu am solo ci nekku sëriñ bi moom it ndax sëriñ bi jëm ma waxal boppam ne man zanna sayri ghibba aami aksasi misla masiri rasa aami jaysasi sabata kawnuhu jahulan umra bal huwa tatibul ali lil umra lam yakku sayru aksasin siwa jaza man li yaqaada ba'du wa'dan an jaza wax ne képp ku njort ne sama demuk aksas gii muy 1903 di dem gànnaar moo ak sama demuk géej ga ñooyam mooy sam xel guddut te xamoo dara daan ne ndax demuk ñaareel bii mooy demuk gànnaar gii ak pay la ca mujj koor ga ca la ko yonent bi alayhi salaam dikkal jox ko al wérdul maxuus bi nga xam ne mooy wérdu yoon wi nga xam ne mooy jox gu jëkk gi mu ko jëkk a jox ca guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar di laylatul qadr ci atum ak 1321 ba mu ko joxee bi sëriñ bi jeexalee xalwatu i'tikaafam ba koriga ba ca juróomeelu fanu koriga di bisub ajjuma ci la génn wérdu wi joxe ko ki mu ko njëkk a jox ab taalibeem la boo xam ne naaru gànnaar la muy Cheikh Ahmadou ibn Hasan. bu dee wérdu wi yàlla ci moom moo ko jox dégg nga jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw nee na moom ci moom mu jëfandikoo ko ne képp koo xam ne aju na ci moom it na nga koy jëfandikoo si diiru ngay ne ci kaw suuf wax ci itam ne ku koy jëfandikoo faw di nga tàbbi àjjana te kenn du la xisaab mooy kenn du la jënd sa mbir kenn du la sonal itam bilaa xisaabin wala iqaabin kenn du la mbugal kenn du la sonal doo am benn jafe-jafe kenn du la laaj dara loolu nag sëñ bi lu maanaam tawfeex gënu ko kawee ak itam li mu wax ne ki koy jëfandikoo faw dina am islaam ak imaan ak ihsaan bu leer nañ te du am jafe-jafe adduna yu bari te maanaam suñu borom dina ko musal ci mboolem moom yi loreek yi ay yi nga xam ne moo nekk ci kaw suuf. kutub liman ahasa birdih ya karim mustahmilan bihi sawaban la yarim ya rabbi ali almuridin maa fi husnika hasina samla jmaa malik جميعهم نفوسهم بلا شيء يضر والمساع يقبلا اغفر لكل من عيدي مالا وعن يده لا تزحزح مالا اغفر لكل من عيدي مالا وعن يده لا تزحزح مالا ni xadit nekke ci diggi alxuraan 57e chapitre Sëñ Tuubaa nekk ci diggi centre l'islam nga xam ne mooy moom autour de sa personne gravite toutes les mouvances spirituelles am loolu dafa yéeme maam moo tax moom mooy xaadimu rasul gi sëriñ bi yeesal na ci fànn yépp yeesal na ci xam-xam yeesal na ci tarbiya noonu it la defee ak yeesal ci alxuraan liggéey ci liggéey boo xam ne ba àdduna sosoo ba ci jamonoom kenn mës sa gis lu ne mel. fi mu fekkoon alxuraan fekk na daana wax ne dëgg la fekk na waa Sénégal di foyee alxuraan naam noonu lañ ko mën a tuddee ndax laawaan yeeg yi ñu doon def da ngay gis koo xam ne day sol tubéy ju gudd di diriku ñu ne kaang maa ngi nii fu mu jaar ñoo xam ko fu mu àgg mbooloo wër ko ñuy caaxaane alxuraan léeg-léeg sax am kaang moo xam day taxaw cib kaamil ne kaamil bu taxaw cib kaamil laa ndax damaa wattu ngay gis koo xam ne da koy ngegenaa yow wala mu tëdd ci yooyu yëpp nag sëñ bi nee na liñ doon def de doy na waar waaye nag mëtuñoo wax dara ndax ñoo ma ko téyel ba ma jot ci te maa ko moom man la keneen alxuraan rabbul alamin suñu borom da koo jox kon dañ ko koo téyel ba mu egsi waaye nag ko jot ci sa alal nag na nga koy fonke du bokk ak keneen ku ko yoroon te du alalam moo tax bi sëñ bi egsee alxuraan ci boppam xam na ne sëñ Tuubaa ñëw na ndax bari na looy gis tey jii ci alxuraan sëñ bee ko ci def masalan wutul koy fekk guy rafet di bind turu yàlla nga di ko xonqal fu ñu egsi ci turu yonent bi ñu wertal ko mbind mi nga ñuulal ko masque yu xonq tomb yu pour mel ne lu mboq muy amee waqaf ñuy respecté xumus yi ak enchères yi den di laay yi di ko am nuñ koy bindee loolu bi amutoon ci kaamil di jëkk yi dañuy bind alxuraan nañ ko mënee rek tàmbali benn baat fii àggalee ko fee day mel ne alxuraan bu fekkee am na ay teggiin ni alxuraan sëñ bee ko ci andi woor may alxuraan sëñ bee ko ci andi. projet de société wu sëñ bi
li tax dafa nuroowul sax ak baatu projet de société bii ñuy wax nii dans le sens idéologique du terme parce que projet de société ñi làmbatu ñooy taxaw di wër di seet fan la ñuy jeexee projet de société waaye Sëñ Tuubaa moom ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def la def àdduna ak àllaaxira la boole xam nga àdduna qui peut le plus peut le moins àllaaxira bu ñu fa demee dootuñu fa jóg dëgg la dëgg Sëñ Tuubaa ne la boo la góorgóorloo bu ma lay duyal sa ndabu àllaaxira ndax mënut a yàlla du duy ndab lu feesul du duy ndab lu tuuruwut liy tuuru rek mën naa yor sa àdduna bi wala tansa la wax wala tansa nasiibaka mina dunya da koy def projet bële moo am projet. kon boog projet baa ngi noonu dekkal lii la kon boog ci tënk rek ma des na ne Touba gi ci boppam rek réalisation yi sëñ bi boo ci waxoon Touba dong rek mu doy kon ci biir jàngat yi téeméeri at sëriñ bi nga xam ne dañuy jàng dunduk sëriñ bi dañu ko waxee muy dund gu barkeel sos goo sos dëkk bii te lii rek a tax mu meññeet lii loolu rek defe naa ne lu am solo la loo xam ne nii bu ci yemoon képp te dara génnul loolu. Sëñ Tuubaa lim ñu bàyyee wërsëg moo ci gën a tuuti ngëm moo ci ëpp doole ak njub moo ci ëpp doole loolu buñ ci góorgóorloo li ci des day ñëw moo tax sëñ Saliou Mbacke bu baax ma daan tënk ñaari baat nee na yàlla suñu borom jàmm bu ne taqale na ko ñaari biir benn biir bi mooy sa biirub jëmm. nee na bu mu la yitteel yàlla bi la booleeg moom warlu na la lu mu ci def sa biir bàmmeel nay sa yitte ndax loo fa deful doo ko fa fekk noonu la Sëñ Tuubaa doon yare mais bëgg a concentré wu ci développement dans le sens contemporain du terme alors que développement da nga daan gis ñi nga xam ne dañuy liggéey ba am alal ju dul jeex attan koo joxe ci benn bis ñu war laa former ci lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun loo am mën koo joxe. kooku bu ñu la ciy formé duñ la définir le développement nga jàppee ko ne c'est des biens matériels sëñ Bay Jaxate li mu wax naan fii jant bi fenke ak fa muy xel a soowee yilif ko ak laxasu yalwaani laa yamale. dëkk la boo xam ne nii xam-xam ko tax a jóg waaye nag waxuma lu baax lu ne da ko tuddee Matlabul Fawzayni Touba buñ ko tuddee dañ naan Matlabul Fawzayni Matlabul Fawzayni mooy firi Touba rek miim gi barab lay firi miim gi. barab lay wone talaba taalib gi mooy ay taalibe mooy li doon nun Fawzayni mooy li ñuy sàkku loolu lu mat a jàngat la loolu moom yëmu noonu fi ndax ay taalibe la nun kon boog li nu ci boolee nun mooy daa am lu ñuy wut si nun li ñuy wut si mooy lan al Fawzayni lu nu texel adduna ak alaxira alhamdulillahi alkarim dil minan ala ishtighali bi furud wa sunan الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عقني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم nekkete xeex taxut a gañab xare de nekkete pexeel doomu aadama ak di ko xañ ak xam te taxut a am ndam de nekkete tooñ taxut a mucc de nekk fayu tooñ it amul njëriñ de nekkete noonoo ci biir nit ñi mayewul dara de nekk ay pexe it mayewul dara lii maye dara mooy da ngay féeteeg yàlla suñu borom képp ku mu ne inna laa ku mu waxloo ne la inna laa maanaa te muy dëgg bu la nit ñi songee dinañ xam ne ku yàlla àndal moom dee su ko song di ko fexeel wallahu yansuru nii wal xalqu tadbahu nii fil barri wal bahri zanafin bi laa darari nu ñu gën a dem nit ñi dinañ gis ne nekkati sëñ Tuubaa mii moo ne ci li rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bëggoon sëñ Tuubaa mii nekkati moom nekku fi pour maasala ay tarixa nekk sëñ Tuubaa mii xàmmeewul ki ñëw jox ko boppam ak ki nekk feneen te ñëwul sax gis ko mu koy ñaanal jàmm di ko ñaanal yokkute ak di ko ñaanal mucc ni mu koy ñaanalee ab taalibeem koo koy sëñ Tuubaa. boo doon portale sëriñ bi loolu moo di portaleem mooy jëmb ji ñëw ci kaw jamono ne fi ba ñoppi koo gis te muy njariñul kese te mësa lor kenn loolu mooy sëriñ Tuubaa. sëñ Tuubaa loolu taxoon muy ñaan yàlla mu def ko njariñam mel ne ab taw ku ne xam na ni mu baree njariñ
bi jaahi mikaayila habli niama wa nafa yajal mithla gaysin karama. dem na ba wane na yàlla may na ko loolu defal na ko muy njariñul taw. damma kitaabati li amali sihaab man qaada li bila adan nafa sahaab. yàlla defal na may njariñul taw waaye bila adan nag ci lu dul lor. xam nga taw moom buy sotti dana am njariñ waaye léeg-léeg mu ànd ak lor mbënd ak dënnoog yu mel noonu. moom nag bila adan moom njariñul àndul ak lor la ni baydu si woowu. ku mel noonu nag doole ja day bari boo ànd ak lor rek du baax moo tax daa nafaxan bi laa darari. sëriñ bi waxoon na ne moom njariñul kese la ci nit ñi xéwalu kese la ci nit ñi loolu suñu borom moo ko def. day mel ne sax maanaam wax gi da ci am ndigalul yàlla maanaam yàlla moo ko digal maanaam sëriñ bi moo daa wax ne sama borom moo ma digal ma leeral ni nit ñi maay seen wéeruwaayu àdduna maay seen làqatukaayu àdduna maay ki nga xam ne képp ku bëgg yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira baye boo nga ñëw wéerus ci man. loolu moom lu sëriñ bi wax la ne borom subhaanahu wa taala ci boppam moo ko jox ndigal ci ne ko leeralal loolu. amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa ximan wa mafzaa fa man araada al xayra fi kiltayi daarayni falyalus bii. kon loolu wax ju leer la. sëriñ bi wax ne law alima naasu bu fekkonte nit ñi xam nañ maa huna li ne fii la baadaru ila talabihi kon ñu gaaw ci sàkk ko talab ñëwaat na walakin mu ne waaye lamma jahiluhu bañ ko réeréet talabu xayrahu ñu sàkku leen. kon boog barab ba ngi nii boo xam ne nii barab boo xam ne sàkkuwaay la dañu fi mën a sàkkoo kon Tuubaa rek sax boo ko doon fi neel barab la bu ñuy sàkkoo tax ak àdduna ak alaxira. summa salaatu bi salaamin tabia ala allazi qasdiya an attabia ala allazi man bi maraadi iqtada fi sirri wal jahri yakunu muqtada. kon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon al yawma akmaltu lakum diinukum ak la ca topp ci ngërëm lu ko suñu borom defal looloo topp ci loolu moom moo topp liggéeykatam bu màgg bii di Seexuna Ahmadul Xadim moo tax mbiram téeméeri at ginnaaw bi premier centenaire bi ñu jëkk évaluer tey jii boo koy xool wet yëpp da ngay gis ni tableau bi reluisant yi ni mu rafetee. lu bëree bëri itam ci ay réalisation tàmbalee ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga xam ne moo ko wutu ginnaawam ci dajale mbooloo mi ci nos ko wàcc fexe ba déggoog ñëpp ba liggéey bi mu mën koo taawu ba tey jii mu jox ko jotlante ko ba tey mu agsi ci loxo bi mu agsi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha muy ay réalisation yu rëy rëy nag yoo xam ne ku ci nekk ci fa nga féete taalibe yi kilifa yi ku ci ne am na loo ci dolli mu mel ni kon taxaw seetlu da ciy am solo mooy li nu Sëriñ Tuubaa bàyyee boobaak léegi am na nuñ ci def loolu mooy laaj bi. dunduk Sëriñ Tuubaa gii nga xam ne kéemaanug yonante bi la sallallahu alayhi wa sallam ci la ko yàlla dimbalee ba mu taxawal raayaw lislaam ba mu dëgër yëkkatiwaat ci bu baax der bu ñuul ak terdang ak doomu aadama te liggéey bi bépp nag doon loo xam ne téeméeri at ginnaawam laa gën a wéy di gën a dëgër te lépp nag njàmbaaroog ñi nga xam ne ñoo ko wutu ginnaawam di ay donoom di ak njabootam di ay taalibeem ak xalifaam yi nga xam ne ñoom la bàyyee mission boobu ñoo ko taxawal. téeméeri at yooyu nag yoon wi doxane ci noo xam ne bu yoon wi doon benn ba fi sëñ bii door a jóge léegi téeméer la li koy firndeel ba ñu indi sëñ bi Tuubaa ndigal la ma tax ñu indi ko fi waaye du luñ gis ci dëkk bi ci zahir li fi ne woon ci kër matul fukki kër ñu néew a néew lañ ndox mu ñaan amu fi waxuma laa muñ toggee jafe-jafe yépp fi ne amutu yoon waaye sëñ bi ne fii laa bëgg ñu indi ma fii la ma sama borom tànnal ñu jëkk ñu baax ñooñee nga xam ne ñoo ko njëkk a topp am ca moom lañ am ci moom te kenn du ñoom loola di dox mosu fee jóg ba ku ko wuti nañ ko wuti woon am lañ amoon loola di dox ba tey jii waaye boo doon natt Tuubaa fukki këram yooyee mu amoon tey jii ñaata kër la kenn mënu ko xam ñaata nit la kenn mënu ko xam waaye xamal ne daal fukki kër yi lim jur ci téeméeraat yi léegi àgg na 38 000 wala 39 000 hectares yoo xam ne ci titre foncier bi la waaye am na lu ko ëpp lu bokkul ci titre foncier bi lu bokk ci Tuubaa
kon 39000 bu demee ba fukki téeméeri at fukki kër dem ba doon 39000 hectares yoo xam ne titre foncier la nekk ci loxol kenn nit muy Sëñ Tuubaa loolu ku ko doon xool da nga xam téeméeri at yi lan moo ci yokk. loolu moom dafay tàmbali ci wàll yëpp wàll gu nekk rek yoon wi dox na fa doxin woo xam ne mëne su ko xiyaas mësee su ta gis itam lu nu mel ci àdduna ndax loo xam ne téeméeri at la ñuy soog a wax tey ak jéego yi nga xam ne boo ko doon méngale ak yeneen foofa ay nangami téeméeri at ngay wax wala ay junni at ci wàll yëpp nag wàllu goo tudd rek ndax xam-xam moom day lu am solo ci jullit ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daf ko yónni woon ngir mu jàngal nu wallasi baatha fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim wa ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab wal hikma wa yuallimuhum kon sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daf ko yónni woon ngir mu jàngale mu ñëw ne innama bu'ithtu mualliman. occasion bi ñuy war a tiire ci centenaire bi moo di xool wane liggéeyub Serigne Touba ci téeméeri at yi liggéeyub Serigne Touba nag boo koy wax da ngay boo ko waxee liggéeyam ba noppi da ngay wax liggéeyub ñi nga xam ne ñoo ko wutu ak ñi àndoon ak moom te loolu lépp da nga koy verser ci liggéeyub Serigne Touba faw nga tudd Cheikh Mamadou Moustapha dañ ko waxee ci tàmbali bi jumaa ji ak woofu njaboot ga ak sañ ci ay dëkk xosnul ma ab ak dëkk yi ak yooyu yëpp yu mel noonu yaatal lislaam yi Taïf ak Iraad ak nangam yéen ko xam. dëkk bi di dox ba yegsi ci Cheikh Mouhamadul Fadil bi mu mottalalee sëriñ bi jumaa ji nga xam ne Cheikh Moustapha moo ko tàmbali woon lim fi njëkk a ubbi mooy daarul maarif al islamiyya ba tey jii alhamdulilahi rabbil alamin sëriñ Alhaaji Mbàkke Jaxate mi nga xam ne moom la fa tegoon muy jàngale ba tey jii njàng baa ngay wéy na nga xam ne noonu la tàmbali woon waaye yaatu lool bari na ay daara yu baree bari yoo xam ne ci daara jooji la ñu sosoo muy daara ju barkeel ju mag ju yaatu muy wéy di wéy ba Cheikh Abdoulaye Lahad fii nu toog tey moo ko miire woon bàyyi ko fi muy lu yéeme ba fii mu nekk nii tey bu fi nekkutoon ku bëgg a def lu toll nii da nga sori lool fanweeri hectare tudde woon ko université Cheikhul Khadim kon tur woowee mooy dox ba nëgëni. Serigne Touba liggéeyal boromam ci dëgëral màndargay lislaam ba boromam fay ko ci lu kawe njort loo xam ne yenn yi sunu borom defal nag ko ci nekkam yeneen yi di ay réalisation yoo xam ne ci ginnaawam la sottee ci domaine yu wuute moo xam ay jàngkaayu alxuraan la ku ne gis na université bu mag bii nga xam ne kii ko fi nekkal tey di Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko taxawal bokk ci naal yi gën a mag ci yoonu murit naka noonu it jumaa ju mag ji nga xam ne murit yi ñoo ko taxawal mu bokk ci jumaa yi gën a mag ci Afrique. ci at yu néew ginnaaw boo xam ne kilifa yi ko jiitu yoon yëpp ku ne am na loo ci def tàmbale ci sëñ Saaliwu ak Alaaji Baara ba ci Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne mën nañoo wax ne liggéey bii li ci ëpp wala bu ñu waxul lépp sax moo ko taxawee muy lu am solo fii ci Ndakaaru rawatina fi ñu ko def fii ci Ndakaaru parce que mooy capital bi may na ñu baree bari ñoo xam ne daa ñuy faral a ñëw ci réew mi même ñoo xam ne ju dul ay jullit li ñuy ba am ci ay visiteurs nombre bu bari la ñoo xam ne ay ci yeneen pays musulmans yi la ñu jógee te dañuy ñëw di yéemu ci li fi xew donte ay jullit lañ bu yàggul rek am na ministre boo xam ne mi ngi jógee Malaisie te ku na xam ne Malaisie ni mu demee ministre affaires étrangères ba ñëw na fi seet si barab bi yéemu ci lool laaj nu ay naka lañ ko tabaxee ci yan jumtukaay ak ci yan financement yooyu yëpp di wane ne daal modèle la boo xam ne bu am solo la boo xam ne siggil na l'islam ndax comme ni nga ko waxee sëñ Mbàkke bu sa wax na ne bi fi sëñ bi jógee ñaari mébét la fi bàyyi ba ñett benn bi mooy dem màgg moom naka jekk dafa noonu yitteem te am gàllankooru loxo yi mu nekkoon tax mun jaa dem waaye bi ko ñaareel ku ne xam ne ne mooy jumaa Tuubaa ji boobu loolu la fi bàyyi ci mébét bi ko ñetteel mooy université bi mu mel ni tey loolu mu bëggoon lépp sunu borom sottal na ko. Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa taxawal daara yoo xam ne nii daara alxuraan la jox ko ku ñuy wax sëñ Modou Matar Alelo waa kër sëñ Touba maanaam ñi nga xam ne ñoom la seqal sëñ Touba itam ñoom ñëpp ñu jébal ko ay taawam sëñ Fall ab taawam sëñ Abdou Karim la tudd Cheikh Moustapha la ko jébbaloon sëñ Massamba sëñ Modou Mbaye la xalifam tudd sëñ Modou Moustapha la ko jébbal
kilifa yëpp seeni taaw sëñ Modou Moussa lañ leen yebaloon mu boole leen ak ay waa këram jox leen Modou Matar Ale ñu doon jàngee fii nga xam ne boobu sëñ mag baa ngi fi de ñu doon jàngee fii nga xam ne fii la jumaa ji nekk tey yàlla dogal man mi sama waajur ci la bokk ak sëñ Cheikh Mbacke foofu lañ doon jàngee ab diir ñu jël leen yóbbu leen tindoo di ba daara ji sax maanaam mi ngi continuer ba léegi mën naa ne ma nga ca Daaru Xudoos daara ñu wax daara sëñ Omar Ndiaye mooy continuer bi loole sëñ Modou Matar Ale boobu foofu la nekkoon ginnaaw bi mu wàccee ba léegi ñu jox ko sëñ Modou Matar sëñ Omar Ndiaye moo ko yor daaw la ne la wala daaw jëkk waaw loolu kon Serigne Cheikh Mbacke nag jël école boobu maanaam daara joojee moderniser ko loolu moo jur école yi Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma loole kon doonul lu yees waaye dafa jël école yi daara yi nga xam ne moom la fi Cheikh Moussa taxawaloon mu jël ko jox ko ñam ko joxoon day sëñ Cheikh Sey ak sëñ Mat Dem jël leen moderniser ko maanaam wutal ko programme wutal ko ay critères wutal ko sax ay autorisation d'enseigner wutal ko jàngalekat yi. Cheikh Saalih moom waxee su ko ku ne xam na li nga xam ne taxaw na ko ci taxawaayu xam-xam ci yoon wi gis ngeen daara Serigne Saalih yi ay nangami junni gone macha allah nit ñi mokkale alxuraanul karim waaye nit ñi jàngee xam-xam ci diir bu gàtt. man de dama gis ay xasaayid yoo xam ne ci ñoom lay jóge da ngay defe ne ñii moom ca université yi gën a mag lañ génne te xel koom ji lañ génne wala ci yeneen daara yi nga xam ne Cheikh Saalihu radiyallahu anhu moo ko taxawaloon. ñoom bi nga xamee ne dem nañ ba gisatuñ leen nit ñii nga xam ne ñoo leen fi wutu ci seenu njaboot ñoom itam rek macha allah kenn ku ci ne dox nga ci jéego yoo xam ne ci wàllu xam-xam mëneesu ko jeexal ku mel ni Cheikh Mamadou Lamine. di diir bi gàtt gis nañ yéene ji mu amoon ak taxawaay yi nga xam ne amoon na ko Cheikh Sidil Muxtaar gis nañ moom itam ci wàllu xam-xam fii joxe woon na ndigal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii la digaloon ngir ñu taxawalaat liggéey boobee mu àndoon kook Serigne Bassirou moom Cheikh Abdoul Qadir naka noonu nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi mu ñëwee nag daal ni moom benn yitte bii moom la am di ma yitteem waaye nag ni ma ko misaale ci njabootu Serigne bi nga xam ne ñoo togge woon jataay bi ñi togge wutub jataayam noonu lañ meloon waaye Cheikh Mouhamadoul Bachir kenn mënta wax ci xam-xam ci yoonu murid te tuddoo ko delluwoo ci Minanul Baaqil Xadim waaye itam mënoo ak Irwaa'u Nadim kenn mënta wax ci xam-xam te delluwoo Cheikh Mouhamadoul Bachir kon ñoom ñi nga xam ne Cheikh Abdoulahi borom dër bi ñu waxtu woon ne dañuy wax ne bu fekkoon ne dañoo bëgg a misaal li ñuy wax formation professionnelle léegi waxtu bu ñu wax fii loolu laa leen wax dama naan moom doy na ci misaal moom la ñu war a jël moom joxe ko jàngat liggéeyam boobu ak taxawaayam yooyee te boobaag léegi yàgg na mooy li ñuy tudde formation professionnelle ci jamono jii nga xam ne moom lañ nekk. Cheikh Ibrahim ku ne gis na ni mu taxawale yaatale liggéeyu sëriñ bi dem ba bitim réew mën nañoo wax ne mën ngaa dem ba Gabon ak réew yoo xam ne booba dem fa boo koy dégg da ngay defe ne feneen la waaye moom it booba li jamonoy doy waar def na liggéey bu rëy bu yaatu ci yaatal liggéeyu sëriñ bi te liggéeyu sëriñ bi rek mooy xam-xam. waaye nag kenn mënta wax ci xam-xam te tuddoo góor yàlla Cheikh Mouhamadoul Mourtada maahid azhari yi li ci jariñ ci nit ni mu yaatoo ci Sénégal ba bitim réew kenn xamut doxin woowu moom da nga naan loolu moom xar baaxi sëriñ bi la bi ma koy mujj xam rek daanaka téeméeri junniy ndonga ñu ngi doon jànge ci Azhar waaye nag ci jamono ji Cheikh Mamor moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada ñëw gis ngeen ni nga xam ne ni la yaatale liggéey boobu bii ba nga xamee ne moom université la def ak ay centre de formation yoo xam ne mboolem métier yi gën a xariñ te mëne su koo ñàkk ndax ma ngi fay tàggat ndaw ñi te amu ci xaj ak seen fu nekk la ko def ci biir réew mi waaye Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne moom itam moo njëkk a wutu Cheikh Moustapha al Karim kenn mënta wax xam-xam ci Sénégal laay waxuma la yoonu murid te tuddoo ko. di ñaan yàlla fayal nu leen ñoom ñëpp ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi moom jàpp naa ne sànceem bi gën a rëy mooy université bi ndax dafa bokkoon ci li sëriñ bi santaane woon te bokkoon ci ay niseram te jot a sotti sëñ bi laa tàmbali ko am ci yéene lool waaye mu mel ne da ko fi doon bàyyil bi mu dikkee àggale ko àggale yéen wu rafet ba fi mu ne ñaa ngay tàmbali jàng ay nit di fa mokkale ay nit di fa amee xam-xam ay nit di fa amee ab yar loolu di loo xam ne lu sëriñ bi bëggoon la te neseroon ko ni mu neseri woon jumaa ji ak yéene jëm ci amoon ni la amee woon yéene ci université bi wax ko ba tey tàmbali di ko waajal di ko jëndal ay téere bëggoon sous-région bépp kenn du wutee te xam-xam fenn ñëpp di yem Tuubaa. biñ tàmbaleeg léegi rek ni ko sëñ bi séddalee rek dafa gën a wanewaat yaatuk sëriñ bi muy mboolem bokk yi mboolem njaboot gi mboolem yoonu murit
ñëpp fu ne am na ñu fa jógee. man danaa fi gis ñoo xam ne fi ñu jógee ci Sénégal te loolu li ko waral mooy plateforme bi ñu ubbi woon ne képp koo xam ne rek bëgg nga ci bindu na nga bindu diir bu gàtt rek am nañ juróom-ñetti junniy nit yu ci bindu ñu tànn ci li nga xam ne ñoo mën a gën a ñëw fu ne lañ jógee ci Sénégal ñu di leen yar di leen jàngal na sëriñ bi doon yaree daara ju njëkk ja moom lañ fas yéenee fëggeewaat jëleen ya fii ni ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxe yar fi gone yi bi ñu fi dalee léegi rek Cheikh Mouhamadoul Fadel la ngi nii am na fi ñoo xam ne am nañ fi lu ëpp ñaar fukk xisb ak nangam te fi lañ dale woon basin loolu man mosuma ko gis ci daara nga xam ne tawsiix bi ñu defoon ne nit ki at mu jot lii la ci war a jàng am na ci ñoo xam ne li ñu jàppoon ne ci ñaari at lañ koy jàng weesu nañ ko daanaka li ñu waroon jàng ci ñetti at fii rek xaw nañ caa yegg weesu nañ ñaari at yi loolu gàttanduk sëriñ bi la te liñ weesu lépp dañ koy mokkal yóbbaale nag njàngin wi na mu war a amee ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha daf ci soññee wax ne ku fi indaale wutoon njàngin woowee na ko dabu ku fi tàmbalee na ko yóbbaale nga xam ne moom dañuy jàng alxuraan ni ñu ko war a jànge te mu yombul lool waaye di ko mokkal kon loolu mooy pàcc bu njëkk bi ci daara ji mooy waaye nag boo ñëwee ci njàng mu kawe mi moom itam tàmbali nañ fii ci njàkkaarloo suñu kanam rek kulliya dirasaat islaamiyya lay tàmbalee ndax moo ci jiitu moom itam mbooloo ngi fi di jàng liñ doon jàng ca université yu mag yooyu nga xam ne sëriñ bi tuddoon na leen ba mu wooteem bi muy ca université yu mag yi ci dëkki arab yi gën a mage loolu lañ fi jàng waaye nag di jàng nag lu dëppoo ak noonu sunu aada ak sunu cosaan waaye lu dëppoo te loolu mooy ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu jàngalee nga xam ne ki fi jàngee dana jàng la ñuy jàng ci bitim réew waaye nag dana ci boole jàng siratu Cheikhul Khadim dana ci jàng Sénégal taarixu Sénégal jàng géographie Sénégal jàng sunu mag ñu baax ñi liggéey bu mag bi nga xam ne def nañ ko ci xam-xam lawate na xam-xam buñ bind ci làkku arab nga xam ne kenn xamul nu mu toll Cheikhul Khadim radiyallahu anhu li mu def kenn mënu ko kenn xamul nu mu toll. kon kooku mooy sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ardahu yàlla na ko yàlla fayal. diirub li mu nekk ci kaw suuf nag xettali googu rek la fi nekke woon ci defar jaam ñi xiir leen ci jaamu yàlla tàggat leen ci liggéey ak fàggalu lew soññu leen it ci dimbalante teg leen ci yoonu jub yàlla defal ko dund gu barkeel goo xam ne daa fees dell ak ay njariñ ak xéewal ak barke ak jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gindi doomu aadama yi ba mujj doon kéemaan goo xam ne keroog ca atum wam sachin ci la bët gëj a gis dund gu mel noonu muy dund goo xam ne moom lay wax naan xus xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri. sant ki boromam sant ki sallallahu alayhi wa sallam sant ki xulafaa'ul arbaa sant ki nga xam ne ñu baax ñëpp sant nañ ko sant ko bokk ci jaamu yàlla mooy sant Seexul Xadim jërëjëf borom Touba jërëjëf Serigne Touba. Serigne bi moom noonu dañ ko war di sant waxtu wu ne murid yi waxtu wu ne dañuy wax jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Cheikhna Ahmadul Xadim jërëjëf Serigne Touba. noo ngi sant Serigne bi bu baax di wax jërëjëf borom Touba jërëjëfati borom Touba di ko booleeg ñaari baat yi sañ Muntaxa sax digle woon alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Cheikhna Ahmadul Xadim. kon alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba noo ngi koy sant. di wax jërëjëf Cheikhul Khadim jërëjëf Cheikhul Khadim. jërëjëf Cheikhul Khadim jërëjëf Cheikhul Khadim radiyallahu anhu jërëjëf Abdullahi wa Xadimu rasulihi wa asna xadimihi yàlla na ko yàlla fayal yàlla na ko yàlla fayal te yàlla def dëgg taalibe yàlla def dëgg murit te yàlla kattanal ñu ba nu jeexal sunu lépp ci liggéeyal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ndax loolu mooy taxeeg àdduna mooy taxeeg àllaaxira yàlla na ko sunu borom defal ci barkeb sëriñ bi salaamaaleykum wa rahmatullah. ku samp mbir di ko lawal téeméeri at ta daanuwul bakk la war na say géwal yelloo nga mboolem bakk Tuubaa ngi raw na capital jumaam ju mag ji yaa ko yaal indil ko raay bi am di daal gàddu nga ngën ji raaya ya